Adji Sarr génnal wax dëgg te jàpp si yàlla lu dul yàlla neen la. Adji Sarr xas nga ba dugg. Adji Sarr doom génnal wax dëgg te jàpp si yàlla. Adji Sarr daw yàlla xam foo jëm. Adji Sarr criminal gang yi topp sa gannaaw soo daw dugg ci askan wi te génn ci ñoom danañ la rey fàtt digg bëccëg. Adji Sarr ñii fañ lay rey fàtt nga dee ñu suuli la. Adji Sarr ñii faale huñ la. Adji Sarr ñii niñ def ba turoo Sonko under the boss di la use yow lalal Sonko pexe use la yow pour Sonko ñu damage image am noonu lañ la mën a reyee yow. niñ mën a toogee suba ngoon guddee bëccëg di xalaat ba come up with idea bii ba dugal la ci xay wi booba tey ñu continuer di plan xay wi di ko continuer noonu lañ mën a planer lu la rey yow fel wii. te suñ koy def bañ ciy génn ba set si wej def ko mel ni ñoom reyuñ la ñeneen ñoo la rey. Adji Sarr yow foofu ngay mujjee ak ñii fañ lay rey. Adji Sarr I'm telling you this. Adji Sarr génnal ci ñii ba set wecc soo buggee gudd fan lu dul yàlla neen la xas nga ba dugg tëj la. Adji Sarr xoolal sa kanam gi rek ku la gis xam ne ngay fen ta ngaa tiit te jaxle moo tax nanguwuñ nga wax fañ bañ nga fen booy wax rek fen doomu Adama Njaay ak dëgg sa kanam gi métit weeg féeg meeg jaxle mi mu ngi sa kanam gi moo tax gabar yàlla di la xëcc rek ñii ñu ngi mel ni dëmm yu gis medd sa kaw. Adji Sarr génnal ci ñii daw dugg ci askan wi wax nit ñi dëgg làqu ci askan wi dinañ la protecté nga wax dëgg. fañ lay wax ne askan wi fañ lay tëj askan wi fañ lay lii fañ lay rey fañuy fen ñoom ci seen bopp ñoo lay rey. Adji Sarr soo génnee wax dëgg nit ñi dañ la yërëm danañ xam ne gune nga magi criminal yu bon yi ñoo lay yuus ba dugal la ci lii te génn nga ba wax dëgg. nit lu mu def lu mu bon su génnee wax dëgg balu nit ñi xàq fañ koy yërëm. waaye Adji Sarr nga booy continuer sa fen yi criminal yi continuer di la yuus danañ la rey fàtt foofa ngay mujjeeg ñoo. Adji Sarr ndax fa ñuy wax ne fi ne buñ la yóbboo bitim réew yi lu mu yàgg-yàgg danga wax dëgg gi kilik sa téléphone nii wax comme ni may def nii loolu la ñuy bañ te duñ mën a continuer di la tëj. gis nga li ma la wax fi ne buñ la yóbboo bitim réew mën nañ laa rey ca bitim réew googa fay criminal yi ñu rey la. xaalis lañ xam te xaalisi deret lañ xam te fañ bàjjo te dundu métit génnal ci ñi xaw meetar kilomètre yaay bàjjo. guney askan wii su ngeen magee bu leen mel ni kii. guney askan wii kii ni mel is not normal. guney askan wii kii bu taxee nit di jàng pour nekk avocat xaw ma jaale kii borom warutoon a jàng loolu. kii ku ko xam bam duxee gune na ma ko wax. kii fa dund métit bam duxee gune ñu di ko dóor di ko toroxal ba àddunaam yàqu mbala mu nekk nit koo xam ne moo ci pam moo daan toroxal yeneen moroomi guneem yi bam duxee gune ku màgg ak moom na ma waxal. guney askan wi kii du royukaay su ngeen magee bu leen mel ni kii. mètre kilomètre mii borom saakoob dëtt bii biit bi ni pajaas buñ jaale ni saakoob dëtt kii biitam bi léegi mu rey ko anyway jarul defante biitam bee koy rey feebar bi tax biitam bi mel ni leket guñ jaale nii du ko may mu gudd fan. gi nga kii wetut su wetoon biitam bi ni boluñ buñ jaale lay focus mu peer waaye déedéet fay focus ci bugg jigéen xam ne jikkoy gore xa di tey xaj farle lu mu warta farle di ca jëlee xaalis jikkoy bon jikkoy soxot ak féeg ak wax lu jaaduwut ak xeex lu jaaduwut. te gi ngeen jigéen ji sol lu bula li dendeeg moom gabir yàlla mii ne fetek ni jinne ji si butu nii ci naafeq yu xees yi ak lekk xalal ju mu warta lekk ak xeex lu mu warta xeex la bokk. xaw ñii façon ñi ñoo yàq askan wi. te gi ngeen Adji Sarr mii ci gune yi nga xam ne gëmuñ seen bopp lu ne ñu dugalanteeg magi xaj yi gëmu seen bopp yi mel nii magi criminal gang yi mel nii moo ko dugal ci xay wi. ndax Adji Sarr su xemoon palaasi gune def boppam nit gëm boppam sàmm boppam du xegg ci lii. yéen ndaw yi jàngee leen ci lii de
yéen ndaw yi dugalanteeg mafia yu bon yi ñu du leen tëddoo di leen jox xaalis di leen jëndal ay këpp ak ay xeesal just because xam ngeen kàpp yu rëy seen kàpp yi mooy seen nattu. yéen ñi ci bëri seen kàpp yu rëy yii mooy seen nattu, waru leen ko xon a xam. dana leen indil feebar xaq tëj lu leen ray leen toskare leen ràncang leen ba ngeen mel ni ay teen yu màbb. xaw askan wi a tàng xol. aha leen criminal gang bii rek ak seen criminal gang bu mag bi ne ci seen gannaaw. xaw yéen bàjjo ngeen ta bon ta soxot walla laa ilaha illallah muhammad rasulullah. man mësumaa gis lii mu juddoo tey. yàlla na leen yàlla xatteeg. billahi Macky Sall yow yaay kaawoon. Macky Sall yaay kaawoon. yaa ragal yaa xuttu gat te yaa bon. Macky Sall yow yaay continuer ba tey di forcer case bi ne mukk Sonko moo réeb Adji Sarr. yaa ne ci gannaaw ñi. Macky Sall bot yow nga war a laajte sa bopp lu tax nga ne mukk danga jox Sonko criminal record. loolu nga war a laaj sa bopp. nga bëgg mu xam record bu tilim comme yow because nekk président yombu xam nga fa sa ay record. wala ngaa bëgg nit ñi buñ ko choose su ko defee yow nga choose keneen koo xam ne kooku mooy toog su ko defee kooku su toogee yow nga continuer di enjoy àdduna ba tey. but you have to xam ne àdduna dafa ànd ak yenn conséquences yoo xam ne yenn xàq yenn kaama yu métti yu bon yi yenn métit yu métti yu bon yi ngay teg nit surtout ay xat borom di dul naqat boobu du la jig. te gis nga xàq bàjjo bi moo raw doom Adama Njaay buy fayeeku. Macky Sall kon dem naa kees bii ngeen continuer ba tey. Macky Sall def leen seen bopp nit te